ngi ñuy mbooloo mi di jiital sunu nuyoo sunu sang sunu xalifa Seydina Muhammadul Amin ibni Seydina Abi Bakrin ibni Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wassalaam naan yàlla defal ko jàmm ak sutura aar ko te gunge ko taxaw ko ba fa mu bëgg àggali mbir moom mu àggale ko incha allah. di ko ndokkeelee ci bésu waajuram bu tedd yi Seydina Mawlana Isa Ruuhullahi alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ñu yàgg ko ànd ak moom di ko taxawee at yu bari ñëpp a fekke te rafet fekkin waxtu yi moo xaw a dem waaye lépp yiw la incha allah. di wàccee nuyoo bi ci imam Muhammadul Muxtaar ibni Seydina Abi Bakrin ibni Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wassalaam moom itam di ñaan yàlla defal ko jàmm ak sutura àggal ko fi àggal fi ñëpp te ndokkeele ci bés waajuram Seydina Isa Ruuhullahi alayhi salaatu wassalaam ak soxna yu teddee nga xam ne ñoom lañ bàyyi ca ginnaaw kër ga ca kër ga na loote jiite leen ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di leen ndokkeele ci bés bi di wàccee nuyoo bi ci njaboot ak Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam fi teew di ci jiital Seydina ibni Seydina Abdillahi ibni Seydina Isa Ruuhullahi ibni Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wassalaam moom it di ko ñaanal bu baax si taxawaay yi ak intervention yu am solo yi alim waxit mooy dëgg gis nga mbooloo bu ñu àndee dañuy waxante dëgg wal asr bismillahi rahmani rahim wal asr innal insana la fi xusr ñëpp ngi ci biir mu ne illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq gis nga wa tawaasaw bis sabr gëñ na ci jamono ñi ne tàkkusaan lu mu ci mën a doon suñu boroomay wax mu ne doom aadama yépp ñu ngi ci perte lajja nañ ñoom ñëpp kenn jàlloon mu commencé di ca génne ci wax jooju mu am ñu muy génne mu ne ba mu des ña gëm yàlla ak ab yonentaam sax ca lu mu leen digal bàyyi la mu leen tere jëfe lu baax waaye nag di dénkante dëgg loolu dafa am solo yaa dénkante dëgg daanaka jamono bi moom ku ko fiy def nit ñi sikkal la ay loolu mooy li war a am wa tawaasaw bil haqq waaye it wa tawaasaw bis sabr dañuy dénkante muñ foo xam ne muñ moo fa war a toog ñu dénkante ko foo xam ne nag dëgg moo fa war a taxaw ñu dénkante ko kon nag jërëjëf Seyna di teg ñoo bi ci loxoom mu àggaleel nu ko ci loxoom Seydina Maam Alassane Laay mu àggale ko ci ahlu bayti bi fi toog yépp ñun amaana ba duñ leen mën a wàññi waaye nag ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen def koy de seen weesu maam di seen waajur Seydina Isa Ruuhullahi alayhi salaatu wassalaam mu tedd bi di si ndokkeele imaam yi fi teew yépp tekk ci loxol imaam Libaas Loo mu baax mi mu àggaleel ñu ko ci ñi si des ñëpp moom it di ko gërëm di ko sant ci taxawaay yi di ko wàccee ci kilifa yi fi nekk yépp ak itam daayira yi nga xamee ne ñooy daayira yu góor yi ak jigéen yi di leen ñaanal ñoom itam yàlla sama borom ba taxaw leen ci zahir ak ci baatin yàggale ka ci itam képp ku di jullit ci bés bu tedd bi yi nga xamee ne ci la ñuy màggal yonent boo xamee ne maa ngi koy wax sànq saa su ne moom lay wax ku am daraja ca suñu borom la wajihan fi dunya wajihun fi dunya wal axira kon
day ku ñu darajaal addina ak àllaaxira moo taxit mu ne wa jaalani mubaarakan aynama kuntu yàlla moo ma barkeel fu ma fi mën a ne kon barke boobu moo ne ci moom démb moo ne ci moom tey waaye mooy koo xamee ne nag yàlla ka defaral boppam yàlla suñu boroom moo ko defaral boppam def ci moom loo xam ne néew nañu di ko gis ci mbindeefi yàlla yi def ci moom ab sañ-sañ def ci moom sañ-sañ naka Seydina Mandione Laye mu tedd ma seedeele itam ba ñu koy wax ci mbiru azaka ñëw ci moom ndax booba toog na palaasu Seydina Isa Ruuhu Laay alayhi salaatu wasalaam bu ñuy laaj ci moom la ñuy dem fàttalika yóbbu ga mu ko yóbbu woon ci juróomi dërëm fukk yu ne léegi nag sanga bi yaa fi toog lan nga ciy àtte mu ne leen Seydina Isa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam baroom sañ-sañ la te loolu lu jafee am ca suñu borom la lu jafee am mu ne man Mandione sukkandiku naa ci sañ-sañab Isa defal leen ko juróom yom ko bàyyi woo Seydina Mandione ku ne xam na mooy kan ku ne xam na martabaam ñun sax xamuñ ko a waxin la rek nag ci baatin ku sori la ca sunu boroom ku yàlla rus la waaye jëlu si at tey boppam dande dama sukkandiku ci sañ-sañab Isa alayhi salaatu wassalaam loolu moo lay wan ne yonent yàlla Isa doy na waar doy na waar kon yàlla dogal na ba ko waajuram di wane fii ci Yoff gii booba juróom-ñeenti at lay tolloon am fukk keroog ba kilifa yépp a toogee baroom dombal tànk yépp a toog waajuram wi nga xamee ne yàlla bindaatul ku mel ni moom ndax mooy xayru xalqillaahi te Seydina Isa Ruuhullaahi kenn gënu koo gëm waajuram bu ñu waxtu maye dinañ ko xam ci waxam yii alayhi salaatu wassalaam keroog ndombi tànk ya fa daje bu dul woo nag martabab waajuram ak yàlla xamal ka ne wallahu yaasimuka min annaas ku fa taxaw taxawaayam man nga patine ndax ay kilifa rek ka fa toogoon keroog la Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam taxaw di feddali wax jamu waxoon démb ak barka démb wax jooju ñu bëgg ka tàggale ak moom mu bàyyi taalube yi ñu dem fa ñu jóge woon Seydina Limaamu xamal leen ne lépp ba mu des loolu pour wan leen ne man lii may woote dëgg la sama boroom moo ma ko yónni mbindeef yépp bu ñu taxawoon daje ngir fay oote bi duñu ko man buñ ko doon rey di ko faagaagal du tax mu bàyyi woote bi keroog la ko gën a feddali keroog la taxaw wax ci seen kanam ñoom ñépp ne inna allaha rafaani wa jaalani fawqa alxaliqati bi mashiatihi nee na yàlla yëkkati na ma ba teg ma ci kaw mbindeef yi la Nabahaani waxoon ci moom démb rek fawqaka allahu wal baraaya waraaw justa qadran fama amaamaka xalqu mun ka fawqaka allah wal baraaya waraaw mu ne lax nga lef moo xamee ne dem ngaa dem ba boo téenee doo gis mbindeef
mu ne kenn rek moo la tiim mooy suñu boroom subhaanahu wa taala mu ne wal baraaya nit a ngi ci biir jinne ngi ci biir man mooy mbindeef yi rek waraa u ñoom ñépp ñu ngi sa ginnaaw moo tax keroog ca jotaay ba alayhi salaatu wassalaam mu taxaw wet gu ne mu xool ko fu waay toogi rek mu teg la ba xamal leen ne yéen ñi toog ñépp dama leen bëgg xamal ne yàlla yëkkati na newul teg ma ci kaw nit ñi de déedéet teg ma ci kaw mbindeef yi waaye du tàggoog tawxiid buy wax mu ngi sóor boroomam waaye du dóor dënn pour wan leen ne loolu sama liggéey la mu ne bi masiati ci coobareem mu ne yàlla la soob nun nag léeg-léeg mbir am nga gis ca sa bopp ba fàttee wax coobare yàlla ci yow ndax nag wa ma tashaa'una illa an yasha allah rabbul alamin kon ci jotaay booba la jël sanga bu tedd bi doomam ja mu toll ci at ya mu toll nga xamee ne la muy woote bu dul woon dëgg doom ji du dem fen ak màggaam du dem ndax sama boroom am na loo xam ne man nga koo xas ci moom mu fekk si la si ba mu des lu mel noonu laa jël soxna ka sa def sa Yoof kat ca sàngam ne moomee day jéem a diingat Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam mu nga boot doom ja naa kii ba di bu fekkee ne moom mii ngeen di wax ab yonenta la bi yonenta la kon ma doom ji ma boot ab yonenta ay dëgg baax mu ne ba fekkee ne bi yonenta la kon ma doom ji ma boot ab yonenta la dégg ngeen loolu ay la ci jëg say Maadiyu Isaa ndax dina ko ci ju moo tax man la booba la yàlla nag bëggee wane boppam bëgg wan ñu ne Seydina Limaamu Laay mooy Rasulullaay Seydina Isaa Ruuhullaay mooy Isaa ibnu Maryam te ba tey waaw ba dem yonent ma doom ji ma boot ab yonent la waaw ay ca bismillah waaw léegi nag attekat bu mag bi moo fi des bu bàyyee mu jàll wax ja di dëgg foog mu wane boppam wallaay ak gis nga géew ak suñu boroom tappale ak i caaxaan amu fa si suñu addina bii rek la yooyu xew looloo tax ku dugg biir suuf wallaay lancé am na loo fay fekk lu uuteek lii nga bàyyi addina ndekete ñun dañ doon nalaw moo tax sanga bi démb la wax ne annaasu niyaam mu ni nit ñaa ngi nalaw iza maatum tabahu bu ñu deewee dinañu yeewu ndekete àddina ak àllaaxira bokkuñu dara niroowuñu ci dara nag luwaa yi dox fii ci àddina ak yow yi dox àllaaxira bokkul niroowu moo tax ku leen di niirale yaa ngi ci njuumte lu rëy ndaw sa alaxam quartier alaxam ca Yoof bëgguñoo waaw ndax loolu day xaw a doy waar ñu teg sa diir yàlla dogal mu am tolof moom soxna sa ñàkk bakkanam dégg borom mi mbokk la doom ji xaw fee des tuuti yàlla ñëw na ko coppet yóbbu mu fekk yaay moom amu ca bàkkaar am na at yoo xam ne boo ci génnee àddina yaa ngi ci fitra mooy li nga fi indiwaale diine ak ngëm gi nga judduwaale ndax ku ne ci ñun loolu nga fi indi mu toppa pas-pas bu njëkk ba alastu bi rabbikum ñun ñëpp dañu noon balaa jooju nag moom nga fi indi ba kera muy soppeeku moo tax diggante bi ngay juddu ba ngay majeur boo fi faatoo bu boobaa texeg yéenewuñu këkë
yéenewuñu ko xale bi tàgge nañ ko mu dem ñu teg si diir bu gàtt ñu tàgge xale bi mu dem kon nga xam ne am na loo xamee ne bàyyikat seeni borom ndax yàlla man nga toog yow rek di wax saaki bopp nekkoo ci mbooloo du la faale day xaar ba nga dem sa mbooloo ma nga wax ka fa mu nirug waat nag léegi nag mu am darajay waat boo taxawee fii ci biir mbooloo mi la nga doon wax yow rek si sëb néeg nga taxaw sa biir mbooloo ma wax ka atte ba du bokk ndax yoneen da daan wax naan nit ka kat la muy wax ci boppam moom dong di ko wax ci xelam ba xolam loolu suñu borom ba du ko kat toppeegun feet nag génnul biral ga wala mu jëf ko gis nga suñu borom maam bàyyi la alayhi salaatu wassalaam dafa xaar ba ndombi tànk borom ndombi tànk yi gën a kawe ci réew mi mu jël sanga bu tedd bii alayhi salaatu wassalaam dal di ñu delloo ci borom bi man dogu naa wóor na ma ne dinaa fi ma sa jóge bés kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram waxi sama borom la bal ñu yaakaar ne amaana ba li muy wax moom yàlla suñu borom mën na ciy génn sang bu tedd bii gën ñëpp suñu borom ne déglu leen ma moom laay jàkkaar lool nekk innaka mayitun wa innahum mayitun yow mi gën ñëpp dinaa la faat ñoom ñëpp dinaa leen faat kullu shay'in haalikun illa wajha duma fi bàyyi dara man mii moom lépp maa fiy des loolu kenn du ko bokk ak man insha allah mu ne bu sama appa jotee dinaa dem waaye bu ma demee te lii ma sama boroom sas ma di leen ci oo muy diine ji ma woote ma dem te li ma war a joxe matul mu ne ngone si dina ko mottali wala déet nu koy imaam Saxiir waxe mu taxaw di woote ca kaw wallaay sérif tere mu taxaw di woote ca kaw noonu la def wallahi li muy woote bu dul woon loolu la kon roowu moomu ruuxulaahi moom wallahi du egsi at yi mu egsi waaye laa bu yàlla bàyyee rek mel na ni seede nag loolu doy nañu ci argument di wax kumpa gu ñëwul ne xale bii moo koy mottali te lu toll ni diine nag la du nguur wala leneen de du gouvernement wala déedéet diine xam nga diine yàlla kam mu taxaw jël alalu yàlla bi nga xamee ne mayu ko kenn wala ho diinu waasila yàlla nee ne man maay moom diine duma ci sedd kenn moo tax diine yi diw amul diine yi diwoog diine yi diw ab déet sama borom nee ne wala ho diinu waasila bokkul ci li may maye nguur nag dinaa ci compa di joxe leneen noonu alal noonu leneen mu ne ba mu des diine mën nañoo ne alali diw nguur ak diw waaye diine diw déedéet yàlla ne maay moom diine ku ci taxaw di waxit ci sama ndigal lay amee wa illaa ma fekk la foofu looloo tax ku ko woote te du yow mu fekkal ku ko woote toogal fii naa buur laa yàlla du si def dara du la fa fekk maay seet ba buur laa buur ci bu sa jubloo yàlla nag bu waaw mu fekkal la fa waaye buuri àddina yi nga teg sa piliyaan ñu di la liggéey la nga ne buur nga
du la fa fekk waaye nag diine moom boo ca taxawee ne da ngay woote lu mu la waxul wallahi dina la fa fekk ci nii ak ci nan keroog la taxaw wax sanga bu tedd bu màgg bii Seydina Isa ruhullahi ne mooy mottali diine ji moo tax jeeyam ju baax ja sama ustaaz ba li ma koy waxee maam xarilaay daan na ma wax ne Seydina Isa ruhullahi alayhi salaatu wassalaam wax na leen ba tàyyi ne leen sama diiney baay ji man Isa te ak amoon na sañ-sañ def ci wala mu dindi ci am na sañ-sañ yàlla ka jox ba noppi mu ne man Isa yokkuma ci lu ci bokkul dégg ngeen wax ji mu ne diine ji yokkuma ci lu ci bokkul mu ne itam wàññiwuma ci lu ci bokk lu muy def ci ndigal la ko defe ci waxyu la ko def ba Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam di génn àddina booba mu ngi toll ci fanweeri at ak ñett mu bàyyee ko diine ju toll noonu dem mu gàddu ko ci at yu néewe noonu dem ak moom ba mu egsi fi waaye nag di yonentab yàlla buñ fàtte loolu di yonentab yàlla boo xamee ne yàlla suñu boroom subhanahu wa taala daka teg fu rëy teg na ko fu rëy fu sori ndax minal muqarrabin la alquran wax dafa bokk sax si ñuy jegeel sunu boroom ba wax naa ko sànq si suba daan na wax naan képp koo xam ne man Isa kalaame na ak yàlla incha allah di nga dugg am na sañ-sañ wala déet am na fu mu tollu borom bi subhanahu wa taala démb gis ngeen mu tëdd ci ay laytaay di wax qaala inni abdullahi moo tax saa su ne affaire ubudiya rek lay wax ndax daf ka teel a wax li mu jëkk a wax inni abdullahi boo seetee démb waa ngi koy wax sànq suba ci alquran ay ubudiya lay wax seeta rek Isa bu waxee rek ci wàllu njaam lay waxe njaam gi pour ñu nangu ka wane ne moom nangu na njaam gi wax naa ne toujours buy wax danaa rabbi wa rabbukum si boppam lay tàmbalee man sama borom di seen borom yéen gis nga bi mu ñëwaatee fii njaam googu la continuer di ko wax ba noppi insister ci ne njaam gën a yàlla du ko nangu fekk seetlool te dafa taxaw ci loolu ci xutbaam yi taxaw ci loolu ci xutbaam wax naa leen sànq ne leen kàddu yi mu mujj rotal ci mbooloo mooy jaamu leen yàlla képp ku dee te jaamu woo yàlla di nga rëccu ëllëg loo doon juddoo Seydina Isa ko wax na ko sama ñoom yaay ca këram ker ba muy dënnu yu metti ya ñuy yuuxu ci kër gi mu génne ne leen nan la lu xew dënnu gi jege lool ñu tiit da dënnu dafa bokk ci kéemaani sama borom yi gën a yéeme tudde na ko sax aw saar muy suuratu Ra'd kon dalay wan ne aaya yi gën a mag bokk na ci dëndu yooyu suuratu Ra'd mu nga la ci alquran ca wetu suuratu Ibrahim ñoo jiitle mu ne leen dal leen mu ne lii ngeen di yuuxu xamu leen ne yéen ñii ku ci jaamul yàlla ba faatu nekk ci sa biir bàmmeel mu ne malaaka yi yàlla di yobal ci yow bu ñuy ñëw xaacug dënnu gi seenam riir noonu lay mel te egsee guñu bu ñu dégmalee uti néew bi ci biir bàmmeelam mu ne lii ngeen di yuuxu seenam riir noonu lay mel maam ëpp kon na ngeen jaamu yàlla te ragal ka lii la leen ko dal di duggaat ak gàttoon ay wax waaraate wu gàtta lay def duggaatam néegam noonu la koy def wax naa ko sànq si bëccëg wax na ko waa kër ga ca la ma jële si soxna Seynabu Laay bintu Abi Bakri ibn Seydina Imaabillah ba mu jotaayee ak ñoom ca kër ga xulaasa bi rek laay wax na leen daal ci gàttal ne leen samay wax am nañu koy jalgati waaye leen rek laa leen xamal yónneen bu yàlla yónni am na njaboot sawara da duggaat si nekk
moo ma ko wax lu ma ko waxal dara ndax moom ba mu koy wax mu ngi teew waa kër gi yëpp soxna yaak ñépp la dajale ndax li ma lay wax mooy ne ku mu booleeg yàlla nga dugg kum kalaameeg moom nga dugg ak koo mën a doon mu ne ku jëlgati samay wax isa parce que yàlla ko yónne te dafa fort te sama borom ba di ko déglu nag la muy doxal sama borom ba di ko fekk si ne leen na laa leen di xamal pour képp kuy jalgati samay ndigal donte ci biir kër gi la waxuma da san bi ndigali diine waaye ci biir kër gi rek leen na laa leen di xamal yonneen bu yàlla yónni am nag njaboot sawara dal di ëlbëtu jóg leen wax naa ko fii sànq si suba ñemewuñu kaa waxal mu ngi ku fa teew ba mu koy wax moo ñu ko wax te di ku maandu ku ñu xam wàllu ubudiya rek mooy waxam di nga ko xam léegi bu ñu ko waxtu yu mayee ci biir xutbaam yu tedd yi xutbaam bii nga xamee ne diine ji dafa mel ni joxuñ ko place bañ ko war a jox te na xam waxi waajuram lay jàlle ci fanu anam goo xamee ne ñun war nañ ko bàyyi xel parce que Seydina Issa Rouhou Laye bu doonee ab taalube raam jël wirda ci waajuram ba noppi nag di joxoñ waajuram te aka mën a doo dënn wane boppam moom itam ndax wax na ko fële ci Yaraax sama baay yàlla ko yónni man Issa yàlla ma yónni sama baay yàlla ko yónni waaye man Issa yàlla ma yónni waaye jëlul woon waajuram it jàppe ka mu dib nawle abadan mag ñi ka fekk xam nañu ne bu daa dugg ci waajuram day raam ngir màggal waajuram woowu ngir wane dayob ngëmam ndax moo ko gën a xam wax na ko mag ñi ba mu leen wanee ne maa leen gën a gëm mag ña loola jaaxal leen ñu ne de yaa ñu ko gën mun leen maa leen ko gën a xam kon maa leen gën a gëm ku la gën a xam yàlla moo la gën a gëm yàlla ku la gën a gëm yàlla moo la gën a xam yàlla Seydina Issa Rouhou Laye nag day dëgëral suñu ngëm ñun ndax xam nañu ne mooma démb mooma tey boo taxawee doona taalube ci waajuram kon ñun waruñoo dooni taalube wala déet gis nga kàddu yi ñuy yëkkati nii ci kanamam nii loolu sax suñu mbir mën na cee yàqu loolu rek parce que yonent du caaxaan gis nga yonent rawatina ulul azmi juróomi kuy yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi rawatina moom nag Seydina Issa Rouhou Laye ku mu xool bay dox sa ginnaaw di la raamal kooka mooy kan laaj naa leen ka kooka kan lay war a doon kooku mooy xayru xalqillahi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam ma teel a wax rôlu Isa ibnu Maryam ci kanamu ñëpp 9 ans xoolal loolu kooka fi ñeme si ñun si suñu nguur yi sax nguur yi àddina yi sax ñeme woo taxaw naan ma fi jógee kii mooy doon président 9 ans la am déedéet loolu lu jar a bàyyi xel ba wutu na ñeen fukki at yu kamaat ñeen fukki at kawoor la digle it jëlal ñeen fukki at yooyu mu jiite ak ba maam Baay Laay di wax mbiram booba ñaanti at la dem na ba am fi 33 ans tegaat si ñaata 40 ans encore waaye lii dëgg la wala déet dëgg la yàlla di ka wis ba mu gën fee sorib toogaay benn xalifa toogul lu toll ni Seydina Issa toog alayhi salaatu wasalaam ñeen fukki at moo tax déglul ba libaas ñang di wax Seydee Roowu Rahman donoy Mahdiyu mu ne ba yaaram ba làqoo ba tey yaa fi ne maanaam loolu da la bëgg a wan guddaa yëpp toogaayu Seydina Issa Rouhou Laye mu ne ba yaaram ba làqoo ba tey yaa fu ne kon ba yaaram ba làqoo ba tey yaa fu ne waaw loolu la bind ba wax ca laamiya
laamiya bu imaamul xalawaani mu bind ci limaamul mahdi boo demee ba ci biir dafa ne wa bil aqsa yuqda wa yamkusu isa muddatan xayruha almadidu jasil mu ne de moom man dëkk aqsa maghribul aqsa laa koy firé yuqda ca saw jant bu sës ba la sama borom ba di faat limaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam mu ne ginnaawam nag bu limaamul mahdi génnee àddina yamkusu dana fa sax ca place ba mu toogoon isa muddatan diir bu gudd boo xamee ne xayruhal madidu jazilu yiw wa buy àndal di tasaaroo lu baree bari la moo tax jamono yonent yàlla isa alayhi salaatu wasalaam ñi ko dundoon mënatuñoo dundaat ginnaawam daanaka dund neexatuloon ci ñoom laa jël mag ñi fi nekkoon dund jamono yonent yàlla isa ba mu demee daanaka dund neexatuloon ci ñoom mu yàgg fi lool ñu ne kat 40 am googa moom lay toog ca la gën a wér ci war a waxi borom xam-xam yi kon yàlla dëggal na ko waaye Seydina Isa day yonentab tawxiid moo tax dina ma jaaxal lool ëtt bi ku fi wax tawxiid ñu di la xeelu wala boog ñu di la baatal loolu man dina ma jaaxal trop daal waxin la waaye kuy xeelu kuy oote tawxiid wax dëgg yàlla lan mooy sa mbir ak di la baatal déedéet moom nag xam naa wax ci moom yombul ndax doo xam fooy dugge fooy génne lu ne def na ko ci diine ji alayhi salaatu wassalaam fondement diine ji ba ko waajuram tegee moo ñëw teg ci kaw lu ci ëpp solo moo ko teg ci kaw moom Seydina Isa ruhullah kon war nañu kaa di déglu te saa su ne ma wax ne Seydina Isa ruhullah jeyul kenn kuppaate rek lay def ka muy bégal nag mooy ki yàlla bégal mooy àjjana xeebul dara ci sunu jaamu yàlla mag ñi wax nañu ka da daan ñëw ci jàkka ji di leen testé xeebul nodda ga xeebul lixaam nga xeebul sëgg xeebul sujjóot lépp lay laajte lépp lay xool waaye itam sàmm dëkk bi ba guddi dina génne donte palanteer bu ubbeeku mun la ubal lampe buy tàkk mun la fayal nga nekk ci biti mu ut si la doo ngeen doonee mbooloo benn dóor lay dóor mu dal ñëpp benn dóor moom lay dóor mu dal ñëpp ba noppi boole si naan guddi dafa am borom guddi dafa am borom kon yonent la boo xam ne lay Mamadu dafa fonkali ka waajuram dénk ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala Seydina Isa Ruuhu Laay yokkul dara Seydina Isa Ruuhu Laay lépp lu mu indi wax naa ko miraaran kenn ci ñun amatul droit di ko bañ naan lële la Seydina Limaam waxoon yow weddi nga ka sama baat sa kaw wax naa ko fi waxati ka bu Seydina Limaamu indee nangam ñu dem ba jëmmi jamono Seydina Isa ñëw indi leneen bu boobaa obligation la nga topp Seydina Isa ngir la mu waxoon moom baajuram foofu nag lënt googu ba léegi am nañu ci nekk man de masuma seen nëbbu dama la naan boo ma noon lii la Seydina Limaam wax mu wér ne lii la wax gan ma lii la Seydina Isa wax mu wér ma jël bu Isa xam nga lu tax du gënaat le ñemewu ma ka Seydina Limaamu amul maas waaye Seydina Isa Ruuhu Laahi lu mu andi si diine ji dafa bokk ci diine ji moo tax mu ne jëlewuma ci lu ci bokk dugaluma fi lu ci bokk mooy la mu waroon a mottalee noonu la defoon bani Israël démb ba mu ñëw
ñëwee daf fekk diine yonti yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam la andi woon coow la ak yahud ya parce que yonti yàlla Isa sañ-sañam booba mu àndal dafa ñëw wax ne wali uhilla lakum ba'da allazi hurrima alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum dama ñëw nag ngir oyofalal leen len na ci li fi yonti yàlla Musa bàyyi woon atte yi fi Musa bàyyi woon dinaa dindi lii dugal li dindi lii dugal li yamu araamaloon man ma ñëw ngir daganalal leen ka xanaa ki yàgg na ci yooyu yàlla jox ka sañ-sañab mu ñëw ci diine jooju di dugal demal ci alquran wali uhilla lakum ba'da allazi hurrima alaykum waaye pour wan la ne boroom sañ-sañ ku yàlla yónni moo man loolu moo tax mu ne wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa atiun maa ngi leen di wan kéemaan bu jóge ci suñu boroom bu leen di wan ne moo ma yónni moo ma jox sañ-sañab lii doon araam ci yéen ma daganal ka len na ci araamoon man Isa ñu di ko tëkku kon ngal la waxuñu ne lépp loo xamee ne Seydina Isa andi na ko ginnaaw Seydina Limaamu bu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dundoon ba waxtu woowu la Isa andi la fiy dugal dégg ngeen wax ji la yont yàlla Isa indi ci jamono boobu fekkoon Seydina Limaamu Naadiyo loolu la fay teg moo tax boo demee ca téere dañu wax ne Isa ibnu Maryama atte yi muy indi ci jamonoom bu fi fekkoon yonti yàlla Muhammadu lool la ca yonti yàlla Muhammadu di atte dégg ngeen wax wala maay ñoox lool ñu ne atte yi Isa di indi ci jamonoom moom Isa bu nekkee ci jamono yor jamono mu ne bu fa fekkoon yonti yàlla Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam même atte boobu lay indi wala déet ñu jël si misaal laata ñuy julli si karas ndee si la woon wala déet laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha noonu la waa Yoff di seetaan avant ñuy julli noonu la mag ñi doon def laata juji ñuy daanu bi Seydina Limaamu di génn àddina looloo fi ne ba Seydina Isa ñëwee la jot ndigal ay laa ilaaha illallaah Seydina Rasulullah la ilaha illallah sanga ba ne laa ilaha illallah laa ilaha illallah balaa julli Seydina Isa ne laa ilaha illallah laa ilaha Seydina Rasulullah laa ilaha waa léegi foofu taxaw foo siy taxaw léegi nag maa ngi lay laaj fooy taxaw mbay fooy taxaw ah man de bii mujj lay faral di dégg si jàkke yi waaw lu tax ñu bàyyi bële tax ki gën ñëpp Seydina Limaamu ko fi saxal foofu ñu dégg woote bi joxoñ naka gis nga waxtu wi Seydina Isa roolaay di wax loolu bu fekkoon Seydina Limaamu loolu lay wax moom Seydina Limaamu moo waroon a def loolu waaye yàlla yël ko yóbbu mu tombeek Isa ñun ko waxtu wi jot na waxe ka nii waxtu wi jot na waxe ka nii te dañ la ne Isa dañ koy wax yu bu ñëwaatee axiru zaman waxtu wi Isa wi nga war a soppee lii jot na waxe ka nii moo tax diggante boobu kuy bañ naan la lele Seydina Limaamu wax ñu bàyyi la ci xam nga koy dajeel ëllëg xam naa ne loolu waaw incha allah waaw jërëjëf looloo am gis nga nag waaye léegi ku andiwaatoon bu njëkk ba bii yoon du tudd sunna bi daa lay tudd
gis nga sunna buñ ko fi jëlee boo ko indiwaatee dugalaat mu tudd bida bu boobaa ay dóor moo la ci fekk ak i mbugal faw nga tënk sa bopp ci bi Seydina Isa def lu tax waajuram boo ko joxoñoon ne lu mu def noonu la tazkiyal ka laabal jëfam jamuy jëf ak atte yi muy indi waaraatee moom Seydina Isa Rouhou Laye génnul waaraate waajuram manoon naa wane boppam waaraateel boppam xutba yii ma tiim dama la siy jox misaal rek ci biir xutba yi ay xutbaam yi moom Seydina Isa Rouhou Laye ak li muy am sañ ak li muy xam seetlu nañ ci ne la muy digal nit ñi da leen di wan ne lii sama baay moo ko wax jële ko ci suñu borom dal di ëlbatiku ne man Isa itam li sama baay wax loolu lay wax ma jox la si misaal boo demee ci xutbaam bi nga xamee ne mooy bu njëkk bi dafa wax ne wa aydan uallimukum anna sayyidana imam allahi kaana yaqul ana marsulun wa ma'murun bittabliq wa ma ballagtukum illa ma amarani allahu bi ilaykum li ta'buduhu mukhlisina lahu ibadatah haythu kuntum mu bokk ci ñuy xamal Seydina Isa Rouhou Laye moo ñu xamal lu waajuram doon wax mu ne dama leen di xamal ne Seydina Limaamu Laay sama waajur da daan wax naan man yonent bu yàlla yónni laa te dañu ma digal ma jottali yonent ki mu ne ta lépp lu ma leen jottali mooy li ma yàlla digal ma jottali leen ka mu ñëw ci baatam li taabudu ngir ngeen jaamu ka li taabuduhu muxlisiina lahu ibadatukum ngir ngeen jaamu ka di wéy sellal seen ak jaamu xay su kuntum fu ngeen fi mën a ne loolu waxi waajuram la wax déglu ko nag léegi bi mu waxee waxi waajuram waar ñu ci waajuram li mu wax moom Isa ndax da cay génn wala déet mu ne wa uallimukum anni ma amartukum illa bi zalik lii leen sama baay wax ne yonenta la bu yàlla yónni ci yéen jottali na li mu leen war a jottali nee ne li ko boroomam digal mu jottali leen ko mooy ñu jaamu ka te sellal jaamu ka nee ne fu ngeen fi mën a ne dal di ne moom yonent yàlla Isa maa ngi leen di xamal ne man Isa digaluma leen lu dul li leen sama baay digal man Isa digaluma leen lu dul li sama baay digle kon amul digle boppam wala de loolu moo lay wan ne yokkul ci diine ji mu ne digaluma leen lu dul li leen sama baay digal te dégg ngeen lim leen wax yonent laa bu yàlla yónni dañu ma yobal ngir ma jottali leen mission suñu boroom mooy ngeen jaamu ka te ngeen sellal jaamu ga mu ne nag maa ngi leen di xamal ne man yonent yàlla Isa maay ki jëkk ommatu sama digali baay sama baay mooy ki jëkk ommati si ndigalal suñu boroom mu ne digaluma leen lu dul li leen sama baay digal kon Isa yokk na wala yokkul lépp lum ñu digal rek mooy lu Seydina Limaamu boo ñëwee ba ci benn xutba bu njëkk ba tey mu ne walam yakun lahu sikkiinun wala suyufun wala rima wala gayri zalik illa annahu kaana ya'murukum bi jihaadi nafs wa huwa hifzu aljawaarihi mimma harramahu llah ala alibadi wal ijtihaadi fi taati llahi wa rasulihi haythu kuntum nee na Seydina Limaamu Laay dencul woon ay paaka maanaam ay ngànnaay paaka dencul woon ay jaasi dencul woon ay xeej dencul woon arme yu niroog yooyu nee na Seydina Limaamu Laay li mu leen digal jiyaar ji mu leen digal mooy jihaadu nafs mooy xeex ak béréeg seen bakken ngeen béré ak seen bakken te loolu mooy lan mu ne xifzul jawaarih mimma harramahu llahu taala ala al ibad mooy ngeen ottu seeni cër ci li yàlla xaraamal ci kayu jaam ñi bu leen ko ca jëfandikoo mooy jihaadu nafs lépp lu yàlla tere ka say cër loolu mooy jihaadu nafs mooy jihaad bi gën a mag mu ne nag ak lan mu ne wal ijtihaadi fi taatillahi wa rasulihi haysu kuntum
ak ngeen di farlu ci toppa yàlla kab yonentam fu ngeen fi mën a nekk déglu ko nag moom waaye gaw lew léegi Isaa la wax mu ne wa ana aydan maam Seydi tontu ginnaaw bi ñu waxee waxi baayam alayhi salaatu wasalaam mu ne wa ana aydan kadhalika ma amartukum illa bi dhalik rijalan wa nisaa kabiran wa saghiran hurran wa abdan da ngeen Seydina Isaa ak a wet baayam alayhi salaatu wasalaam manoon naa joxe attey boppam waaye déedéet nee na sama baay gardewul ay ngànnaay yu muy jihaat tuurantey deret gardewul paaka gardewul jaasi gardewul xeej gardewul yu niroog yooyu mu ne lenn rek la leen digal mooy jihaar ju mag ji di bëri ak sa bakken Seydina Isaa Rouhou Laye leeral ka jàngal ñu waxi baayam ne mooy lépp loo xam ne yàlla araamal na ko si cër yi ñu war kaa def lu bët warul xool lu loxo warul laal mbaa waru kaa jël lu tànk warul dox ak yu niroog yooyu mu ne ngeen fexe ba xeex loola si seen bakken béréb moom ba notta du ngeen ko bàyyi muti sa dugga moom la sama bàyyi digle léegi nag yow yont yàlla Isaa loo wax mu ne wa ana man Isaa aydan ba tey kazalika ni ko noonu maa amartukum digaluma leen illa bi zalika lu dul li leen sama bàyyi digal ndax ki yokk na dara mu gën koo leeral mu ne li may wax nag sama bàyyi waxoon na ko waaye dama leen di xamal ne man ci laa ne góor laa ci yemale ak jigéen mag laa ci yemale ak ndaw gor laa ci yemale ak ab jaam ki yokk na dara yokkul dara ba tey moom Seydina Isaa Rouhou Laye ba mu ubbee xutba ba sax des mu ne alhamdulillahi alladi lam yazal fi mulkihi qadima wa fi sultaanihi azima wa bi ibadihi raufan rahima alhamdulillahi alladi lam yazal fi mulkihi qadiman Seydina Isaa wax mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne masula dañ naka jekk ci nguuram di aji jiitu te amul fu mu tàmbalee yajibullahi alwujudu wal xidam nee ne yàlla moomu maa ngi koy sant nee ne wa fi sultaanihi qadiman aziman moom ci nguuram itam masula dañ di doon ku màgg ci nguuram masula dañ di jiitu ci nguuram te amul fu mu tàmbalee mu dal di wax ne wa bi ibadihi raufan rahiman masula dañ di ñeewante di yërëm ay jaamam huwa alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala nee ne yàlla suñu boroom moo bind dee moo bind dund ngir nattu leen ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf mu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu huwa alladi amarana bil huda wat taqwa wa amalil xayr fi kulli xiinin haysu kunna li anna zalika yurisu ni'amal mu'abbada bu la neexee nga ne yuwarrisu ni'amal mu'abbada wa darajatal ulya fil axira maam Seydi wax nag du maam jinde mooy ubbi xutbaam nee ne cant ñeel na yàlla mi nga xamee ne masula dañ ci nguuram gi di jiitug yàlla bokkul ak suñu jiitu am na fu mu tàmbalee te jiitug yàlla amul fenn na fu mu tàmbalee nee ne nguuramit masula dañ mu doon nguur gu màgg gu matale nee ne masul dañ moom suñu boroom di ñeewante ay jaamam di leen yërëm mu ne yàlla mooy ki nga xam ne moo bind dee moo bind dund ngir nattu leen ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf mu ne maa ngi seede man Isaa ne amul benn yàlla bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul suñu boroom bi bind ñépp moom yàlla amu ca bokkaale nee ne maa ngi dellu di seede ne Muhammad miy waajuram jaamab yàlla la dib yonenta mu ne yàlla si boppam moo yónni yonent yàlla Muhammad mu ñëw dal di ñuy digal ak njub ak ragal yàlla ak jëf ju baax ci waxtu wu ne fu ñu fi mën a ne mu ne lu tax mu ne loolu mooy donale ay xéewal yoo xam ne yu sax la ak dara yooyu kawe ci àllaaxira waaw wax ji waxi Seydina Limaamu Laay moom la ñu Seydina Isaa Rouhou Laye di wax déglul moom yow Isaa loo wax
mu ne usikum bi zalika an abina imamillahi almuntazar wax jii ma fi wax léegi ngeen dégg ka maa ngi leen koy dénk jële ko ci sama baay imaamullahi xamal leen ne man Issa ci loolu laa ne kon yéen ñëpp na ngeen nekk ci loolu kooku yokk mu ne lii sama baay wax ak yéen loolu mooy li ma leen di dénk man Issa lii beneen tombal jëli ko ci sama baay Limaamu Laay Muntazar alayhi salaatu wassalaam bu mu jëbi mu ne wa kaana yaqulu li ashaabihi fi kulli waqt duumu ala al adli wal ihsaan wa amali al xayr wal ixlaasi xaysuma kuntum wala takunu fussaada li anna allaha la yuhibbu al mufsidin waaraate waajuram lay indi nee ne sama baay daan na wax ay saabaam ci waxtu wu ne ak jamono bu ne maam Seydina Limaamu Laay daan na wax ay saabaam ne laan na ngeen sax ci maandu na ngeen sax ci rafetal na ngeen sax si jëf ju baax na ngeen sax di sellal fu ngeen fi mën a ne mu ne waaye bu leen nekk ay yàqkat lii la maam Baay Laay daan wax bu ma leen gis cim yàq bu kenn bokk ci am yàq léeg-léeg ñu naan laan Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam nee ne yënguloo leen ak ñoom waaye bu mu àgg seeni xol waaw dëgg la waaye ndax dëgg la koo xam ne dafa maasale lépp est-ce que am yàq da nga cay yëngudoo mu bañ a àgg sa xol déet na leer wax ji dañ koy war a di leeral waaraate nag dafa war di leer am yàq sa loxo waru caane waroo caa yëngudoo ak kenn nëgën ni daaw jë xaw ma daawaati jë bi ñuy oon nit ñi ci mbeddami ñuy taal ay bitigi jàmbur ak di toji ay oto ki taal wax nañ leen ko loolu waru da nga si war a yëngundoo ak ñoom bañ a àgg sa xol yëngundoo déedéet du ci wax du ci jëf yëngundoo leen ak ñoom ci li leen di jariñ seen wàllu àddina parce que si àddina la ñu nekk te du lor seen àllaaxira lépp luy lor sa àllaaxira boo sa duggee yaa ngi cim yàq ku ca dugg waroo caa yëngundoo ak moom wax ja dañ ko war di leeral léeg-léeg waaye nee na yëngundoo leen ak waa àddina te bu àgg seen xol waa àddina lu gën a bari ci lu ñu yëngu tey ci façade la jëm am yàq rek la ñu yëngatu rawatina Sénégal gi ñu nekk fi ñu toll nii yii fii xew da nga si yëngundoo ak ñoom déedéet ay manifestation bu amee bu ca dem loolu mooy lim la wax ndax waxoon na démb ne loolu bu amee ki toog fi mu toog moo gën ki jóg taxaw ki toog jógut coow laa ngi ci biti mu ne kooku moo gën ci yàlla ki jóg taxaw li ko yër mu ne ki jóg taxaw moo gën ki taxaw ki daw ca balcon ba di yër mu ne kooku moo gën ki génn ci biti di dox mu ne kooka ba tey moo gën kay xelu mu ne ñooñu ñépp nag ñoo gën ka ne sëmbaxloo ca digg musiba ma kon kooku googu gi yëngundoo moom bu ci bokk amul benn manifestation buy lor am réew wala muy lor diine wala muy lor doom aadama yi boo xam ne ku déggal Seydina Limaamu war nga caa bokk ndax loolu dafay fare ci wàllu fasaad kon bu ñuy firi waxi Seydina Limaamu nañ ko waxe na mu amee la ñu war a yëngundoo ak ñoom mooy lépp loo xam ne mën na defar suñu àddina te du lor suñu diine du lor suñu àllaaxira kon wax ja nay leer moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam Seydina Issa jottaliwaat ñu ay waxam mu ne wa kaana yaqulu li ashaabihi fi kulli waqt duumu ala al adli wal ihsan wa amalil xayr
wal ixlaas haysuma kuntum wala takunu fussaada li anna allaha la yuhibbul mufsidin. Seydina Isa nee ne sama baay wax na yéen de bu leen doon ay yàqkat bu àddina gépp di yàq bu yéen bu leen ci bokk. lu tax mu ne ndax am na liste bu yàlla yor mooy liste bu ñu yàlla bëggul. liste bu ñu yàlla bëggul boo demee di nga fa fekk ñiy yàq ci kaw suuf te yàlla ku mu bëggul sawara la jëme du la teral. mu ne nag déglul lan la Seydina lan moo ci sa wax yow Seydina Issa Rouhou Laye ginnaaw bi nga ñu waxee ca waxi waajur mu ne wa maa uusikum illa bi zalika ya ibadallah. man Issa lii ma leen wax sama baay léegi mu ne dénkuma leen lu uuteeg loolu yéen jaami yàlla. kon loolu ab jukki bu ndaw la ci li nga xam ne da kay waxaar waajuram waare ñu ko ba noppi ne leen man Issa si loolu laa ne. ki yokk na dara ki yokkul dara aka jekkoon ci yokk wàññiwul dara aka jàkkoon si wàññi ñu defe ne fa layam mu ne ku ci gëm Yàlla ak ab yonentaam xanaa manoon naa wax ne na roy ci man Issa wallahi ab royukaay bu mat sëkk la ku roy si moom di nga texe yonent Yàlla Issa mii ku roy ci moom di nga texe démb ak tey déedéet xam nga nu mu def dafa joxañ waajuram fal yaqtadi bi abina imamillahi kii moo gore Seydina Issa mii ku gore la te lépp lu ñuy roy ci nit ak yàlla mu ngi Seydina Issa Rouhou Laye wallahi jeyuñu ka loolu la yàlla def lu ko yàlla bëggee ba jegeel ka boppam mooy dafa saxal al ubudiya kon moom royukaay la ndax ba yàlla di tudde sa suuratul an'am yonent tey fukki yonent ak juróom-ñett Issa ngoon ci biir ba muy tëj dafa ne ulaika allazina hadallah dal dina fa bi hudahum muqtadi ñii ma la tuddal yàllaa leen gindi moo leen jubal njub ga ñu andi na ngeen ci roy te Issa mu ngay mu tudd sa biir moom la jiitale ak Yaxya ñoom la dendaleel ci biir wax ja kon yont yàlla Issa lépp lu ñuy royee nit ku baax mu ngi sanga bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam wallahi al azim waaye ci gore ci gëm waajuram ci xam cër waajuram mu ne ku ci gëm yàlla ak ab yonentaam laa wax man Issa maay wax royal ci man déedéet mu ne na nga roy ci sama baay imaamullahi wallahi Momadou géewu yàlla am na nga nitu yàlla noonu rek la ñu mën a defee nangulante xam na cër bi yàlla jox waajuram Seydina Limaamu Laay mu nangul kat Seydina Issa waajuram du wax mu wax leneen wallahi leneen la nga jàppe leneen la waxi waajuram la ndax moo noon démb Issa dina ñëw ba ci sama xabru wax ma tontu dem ay sëtam ñooy def loolu Seydina Issa dina nekk fii dugg xabru waajur manu la wax ak moom mu di ko tontu nga am na sëtam yu mu defal loolu wala de te moo ko waxoon démb mu ne Issa dina ñëw ba ci sama xabru di wax ak man ma di ko tontu kon kii dina indi lu mu déggoowul ak waajuram ñun ñooy ñan ñun ba lu ñu neex wax lu ñu neex diingat ku ñu neex diingat déedéet mbir yi doxewul noonu mu ne na nga roy ci sama baay imaamul mahdi mu ne fii afaalihi ci ay jëfam am bàyyi lay mos zéro faute lu mu def neex na yàlla mu ne wa xisaalihi ak i jikkoom ak i melokaanam dégg nga waaye Seydina Issa li muy gëm baayam yàlla la gën a gëm moo tax mu leen ku fi ñëwoon ngir jaamu sama baay ngir gis sama baay kuy jaamu ngir gis sama baay wéy na comme ñi ko jiitu woon ni ñu wéy kon tawhid bi nekk ku fi di jéem a def baayam comme yàlla déedéet sama baay nag ëpp cëram am na fu mu yem ku fi ñëwoon di jaamu ngir gis sama mun ko sama baay wéy dem na
mu ne bàyyil jaamu bi comme ki taxoor ngay jaamu dem na yow bàyyil jaamu yàlla nag moo fi des mooy ki ñu war a jaamu ci ak dappetoo te amul noppalaku wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin kon lay Mamadou xam naa yéex a tàmbali ji moo tax loola ci biir ay xutbaam la ku jara déglu la te nag ku ne da nga koy tëb dali ci baayam defe naa ngi si nelaw yu méttee daa ngi nelaw yu métti ñu ngi massaw ñu courant bi laal fii courant boobu sama xel dafa naroon a dem ci na ab courant du la mën a yee courant bu la maas sax du la mën a yee waaye day xaw am lu mu du ndax courant bi dafa am lu mu def fi léegi xalifa bi song bi am na lu mu ci wax waaye loolu waxi baatin la bu amee loolu moom waaw waxi baatin la moo tax waaye ñu ngi ñaanal bu baax ñi mu laal te xam ne loolu incha allah mën na doon sippaku bàkkaar ci yéen wala day fekk ndogal bu gënoon a rëy loolu bu jëmoon ci yow ndax mënoon na am kamu laal lor ka ab accident la naroon a waaw gis nga mooy balaa bi xalifa bi nee ne mooy balaa boobu ñu yéen doo ñaan sëy naay saane déret fii daal di koy fekk leeram ak courant waaw fu ñu daje rek courant ba leeram ak courant fu ñu daje courant ba fay waaw loolu moom waxi baatin la waaw kon dégg nga loolu foog waaw léeg-léeg mbir dal la fekk na lu ko gën a rëy fuuf moo jëmoon sa kaw yàlla ka faarale ka lii amaana ba ñi mu laal am na dogal gu leen doon xaar wala déet waaw léeg-léeg mag ñi dañ daan ñaan ay ñaan yu am solo ñun ñi di ko fooye yàlla na yóbbu saw ay dëgg la yàlla na yóbbu saw ay gis nga bu nangoo nag foog mu wane maal bu nangoo rek day wane mandarga ñu fi ñaan yàlla waaw wane ne liñ fi ñaan incha allah yàlla suñu borom nangoo yàlla na si yàlla sowe Sénégal gépp sowe si àddina gépp ay di tàkk rek fu ay di tàkk rek daan tey gi ñaana tey gi yàlla na ko fekk yàlla na ko fekk si barke maam Baye Baye tey maam Seydi nee na ci métti mu ne maam Seydi nee na jimeet fii kon loolu ala kulli xaal lu màgg la lu màgg la naa demoon nanu ko ba si la ma wax ne nag nañ ko bàkk fii mooy yi ngeen doon yëg yëpp si di ka way ak di ka bàkk waaw loolu la wax ala kulli xaal waaw ku jara way la ku jara bàkk la ku jara way la ku jara bàkk la pare nañu yëkkiwaat jaayu leen gañe ngeen Seydiro laay mi ngeen jàngoon mu ne bu ñu paree nañu yëkkiwaat jaayu leen gañe ngeen Seydiro laay mi ngeen jàngoon feeñ na lu noonu yoneen la sànni yeneen na ca démb yoneen la deuxième ba sanga la si teg sàngala ci tey baayam mooy yeneen bàyyam di yoneen ci tey ci tey yeneen la woon démb wallahi baayam wallahi di yeneen di yoneen jur ko tey muy sang wallahi yeneen laa sanga la sàngala maanaam yoneen la démb booba nu bul tafsir la yor yoneen te génn di oote ci biti fii yoneen la waaye nu bootu tëj di leer ak tasdiq ak rit ñett yooyu yëpp la boole yonent ak yeesal moo tax bi libaas jang ci wax yembal nga jox Seydi muy lan muy womat bi di yoon mu ne mooy dekkal ngiram nabilaay yonti yàlla Isaa ak nubuwaam dafa ñëw ngir dëggal moo tax ñu ne maam Limaamu Laay waaw Limaamu Laay baax lu mu ko tuddee lu mu ko waxee Seydina Isaa roowu Laay baax moo dëggal muy nubuwatu tasdiq yonent ak dëggal
moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam sa manday gi Isa dafa wax ne summa yaati al masihu min qibali al maghribi musaddiqan bi muhammadin sallallahu alayhi wasallam mu ne maadi yu dina yonti yàlla Isa dina feeñ ci wàllu saw bi ngir dëggal ci Muhammadu waaw lu muy ut si saw bi di dëggal si Muhammadu xanaa Muhammadu daf fi ne wala déet xanaa Muhammadu dafa ne si saw bi mu daal di wax ne ji'atu Isa hazihi laysat ka ji'atihi al-ula innama yulqa alayhi mahabatul mawt mu ne dellu seg Isa gi bokkul ak bu jëkk ba mu ne fii nag moom yàlla daf kat solal mbuba mu niroog mi mu solal dee xam ngeen fu dee am nit ñi dañuy daw wala déet dee nit ñi dañ koy daw mu ne yoonam wii nit ñi dañ koy moytu ni ñuy moytoo dee kon yonti yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam day yonente boo xam ne wax dëgg yàlla wax ci moom ci ay minute du yomba ndax lii lépp dañ ko waroon wax ci moom waaye lii la yàlla dogal kon ni ko sanga bi diglee ngeen bàkk yonti yàlla Isa ci ban heure nga wax jaayu leen gañe ngeen bu ñu desewul dara nag waaw